Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. Fira lii walakum wa li saa'iril muslimina amin. bokk jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu aq di ñaan sunu borom mi jéggale mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bis bu rëy bi nu romb te mooy bisub gàmmu bi bis bii nga xam ne julliti Sénégal de moom wane nañ seenu cofeel ak seenu mbégte ci seenu bu yonent muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi ñaan suñu borom bépp yëngutu buñ ci def yàlla na ko suñu borom nangul lépp lu mu daale ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nu ci am lu kawe suñu jort yàlla na nu ko teewaat at yu bare bari te at mu nekk rek ñu gën a sax ci li tax ñu am ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala. bokk yi gàmmu nanu ba noppi kon war nañoo xool lan moo taxoon ñuy gàmmu lan moo tax ñuy gàmmu mooy jàng ak fàttaliku jaar-jaar ak dundiinu yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu mooy gàmm fàttaliku jaar-jaari ak dundiini yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu mu ñuy jariñ fàttaliku gi ak jàng gi xanaa ñu xam ko lan moo tax ñu war koo xam mooy kii nu yàlla tegal fi sunu kanam ne kii mooy royukaay bi roy leen ko. mbokk yi ñun ñëpp xam nañ ne sunu borom de mooy buur te moom dong moo di buur niñ ko baaxoo di ko waxee laa ilaha illa huwa amul benn buur bu dul moom ndax buur mooy koo xam ne day man lépp sañ lépp te lum def kenn du ca man dara kenn du ko mën a dindi te loolu moom yàlla rek subhanahu wa taala moo ni mel. yàlla moom moonu digal ne nanu ko jaamu bu ko neexoon mu digal ne jaamu leen ma ba noppi yem ca du wax ni ñu koy jaamoo nu mu doon te saa bu nit defee lu bokkut ak li mu bëgg mu duma ko te kenn du ci man dara bu boobaa waaye mbaaxam ak yërmandeem moo tax mu tànn ay ndaw jox leen melokaan wi nga xam ne moom la bëgg ñu jaamoo ko ni ñu ñëw di ko tisaare di ko xamal jaam ñooñu doon yu ndaw yu baree bari ka ca mujj mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañ doon fàttaliku barki biig liñ doon andi ñoom ñëpp kon mooy ni ñuy jaamoo sunu borom subhanahu wa taala loolu lépp nag suñu borom daf koo tënk daf koo boole ci jëmmi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xool ko ba mel ni nga xam ne moom la bëgg nit mel ni moom la bëgg ab jullit mel ni mu ne nag royukaay baa ngi nii laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana ku ci bëgg royukaay bu baax boo xam ne boo defee boo jaaree fi mu jaar da nga am texeg adduna da nga am texeg alaxira. bokk yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama yi bañ dee doomu aadama ba tey mësuñoo xam kilifa gu ko gën a mat kilifa mësuñoo xam ku màgg ku ko gën a màgg ndax mooy sangub mboolem yonent yépp mooy ki gën ci ñiy tegaate ci aw yoon te ñiy gindee mooy ki gën a màgg ci ñiy woote jëme ci yoonu yàlla mooy ki gën a màgg ci ñiy defar ab société kon mooy royukaay bu rafet bi nga xam ne moom la yàlla tegal jullit ñi. ak matam firndewu na fu bare bare bokk na ca rek waxi boppam ji mu wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi sama borom moo ma yaral boppam te rafetal na ni ma yare mooy li ma doon wax léegi ne suñu borom moo ko defar ba mel ni mu bëgg mu teg ko ci suñu kanam ne royukaay baa ngi noonu. dafa am benn bis nee nañ suñu Abu Bakrin Siddiq moo ko laaj ne ko waaw yow yonent bi sa teggin yu rëy yi ak sa melokaan wu rafet bii lan la mu ne ko xanaa sama borom de moo ma yar te moo rafetal ab yaram ci man. sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mos nañ koo laaj nuy jikko yonent bi mu ne xanaa mooy alquran mboolem lu alquran di digle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko mboolem lu muy tere kenn musu ko caa seen. kon kooku mooy royukaay bi nga xam ne moom ci boppam moo wax ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaq jikko yu baax yu rafet yi nga xam ne moom la yàlla taamu ci ak nit moom la yàlla taamu ci ab jullit te mboolem du doon ab yonent di ci indi dara man damaa ñëw ngir mottali jikko yu baax yooyee. kon kooku mbokk yi mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nañ ne ab royukaay dafa mënul a ñàkk
wépp xeet wu mu mën a doon ak wépp askan wu mu mën a doon du ñàkk koo xam ne kilifa goo xam ne ci moom lay xool aw doxalin aku defiin ci aw dundinam ci fii ci àdduna ba mu mën koo jural nag jàmmi àdduna ak muccuk àllaaxira kon loolu moo tax sunu borom tegal nu sang bu tedd bii mu doon royukaay bi nga xam ne lépp lu diine di jàngale daf koo def ñu gis mbaa mu wax ko ñu dégg loolu mooy may askan wi ñu mën a dund diine ji dund goo xam ne duñ ko teg rek ci seen xalaati bopp duñ ko teg ci ay njort wala ci ay tañaxu di dem waaye dañuy xam fu leer fu ñuy teg seen tànk foo xam ne ki yàlla defar ba ni kii la fa mu daan jaar dafa teg tànkam foofa la ñuy jéem a teg seenu tànk kon loolu day jaadu ci bépp jullit bu mu mën a doon mu xam ko xam aw doxaliinam xam ay jaar-jaaram waaye te jéem koo roy nag boole ci nga xam ne bu ñu gàmmoo ba noppi bépp melokaan boo dégg ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam meloon na ni lay sa la war a doon sa yitte mooy fexe ba boo mënta boole yëpp itam nga jël ca benn ne bii moom fas naa yéene fii ak déwén danaa ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku koy def rek bu yàggee la sëriñ Abdul Ahad doon wax ci bi muy leeral jëfi saalihaat benn boo ci yor rek bu yàggee yeneen ne dañ koy fekk si par benn di ko fekk si par benn ba nga mujj nag doon koo xam ne da ngay fees dell ak jikko yu rafet jikko yu baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doonoon royukaay bi ci mboolem fànni dund yépp nag gu mën a doon ci wàllu gëm yàlla ci wàllu pas-pas ci wàllu nu ñuy jaamoo yàlla ci wàllu nu ñuy jëflantee ak sa moroomum jaam wàllu gum ci mën a doon rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ca doonoon royukaay bi mat sëkk ab royukaay loolu moo waraloon sëriñ bu mag moom jëloon ko defoon ko muy léppam lépp lu mu mën a doon rek nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam la cay xool moom la ca gis moom la ca bëgg moom la ca jublu nabiyuna al mustafa xayrul wara waradi fi kulli shay'in mépp mbir mu mën a doon rek sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom laa ca jublu moom laa cay xool moom laa cay wut wa maa yabaahu abaahu lépp lu mu bañ rek bañ naa loola kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doonoon ab royukaay ci lépp ni mu ko waxee léegi bu dee ci wàllu kuy woote jëm ci yàlla wala ngay jàngale wala ngay yare jéem a la xam ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee nga xam ne noonu mooy yoon bi dëgg-dëgg te ku ca jaar koo yar dana yaru koo jubal dana jub koo gindi itam dana gindiku yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doonoon ab royukaay ci ni ñuy yore kër ni ñuy yore say soxna ak say njaboot ak noo leen di tege ci aw yoon ak nooy jëflante ak ñoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci doonoon royukaay ku bëgg a mën a yor kër dëgg ci yorin wu mucc ayib jéem a la xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan yore këram boo ko defee rek da nga am jàmm ci sa biir njaboot yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doonoon royukaay ci nees di jiite ku jiite aw nit noo war a mel noo war a jëflante ak ñoom noo war a doxale ak ñoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci doonoon royukaay comme képp ku jiite jéem a la xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jiite nga jéem koo jiite nit wa nga xam ne yaa leen jiite képp ku bëgg a defar maanaam jamono yàqu bañ bëgg koo defar wala ak soppi ku war a am yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci doonoon royukaay bi ndax moom de bi ko yàlla di yónni fekk na adduna si melokaan woo xam ne kenn mënu koo xayma ci ak réer ci ak mën a tooñ ci ak jàddu yoon ci ak jalgati waaye ba mu ñëwee rek mu seet li nga xam ne mooy laytaay mooy fondement ci képp koo xam ne bëgg naa indi ak soppi wala mu bëgg a defar muy gëm yàlla gëm gu wóor gëm yàlla am pas-pas bu wóor ci sa diggante ak sa borom mu teel koo jàngal ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a topp teel koo jàngal ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom loolu ba mu ko defee rek ca la tabaxee nag mboolem li mu bëgg a tabax ci ay melokaan ak i jikko yu baax loolu moo waral ak njëlbéenam lépp dafa doon woote rek ci pas-pas ci gëm yàlla wéetal yàlla ak wóolu yàlla kon yonent bi mooy royukaay ci lépp kon loolu moo waral ak dundam amut ci lenn loo xam ne nii li ñuy wax vie privée loo xam ne ni nit xamu ko amut ci moom rek ci mboolem doomu aadama yi moo ci koo xam ne amul vie privée maanaam amut lu muy nëbbu ci ak dundam sañu ko ndax moom la yàlla tànn mu war a wane lépp lu nit doomu aadama war a def ci ak dundam léppam xam nañ ko bind nañ ko ñu ngi koy jàng di ko xam kon képp ku bëgg a am dundiin wu jaar yoon wu mucc ayib woo xam ne dana jural muccuk adduna ak texek àllaaxira jéem a la xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan doxe ak ni mu daan dunde ak ni mu daan jëflanteeg ñam seqaloon jamono boo ci jaaree rek da nga dund ci jàmm da nga am texek adduna ak gu àllaaxira da nga am muccuk adduna ak gu àllaaxira yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi ak ci réew jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeela suñu yëngatu yépp
yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem julli ñëpp ak fu ñu mën a nekk amiin. Missirah TV